xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay jël ñaari ndogal la daal di tabb ñaari personnalité yu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ci gouvernement bu bees bi. si li ni mel kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba mu njëkkee woon a jël ndogal la daal di tekki nombal tànku Pape Madane Ndour mi nga xam ne akub ministre conseiller la woon ministre chef de cabinet daal dinay jëlaat ndogal la daal di tabb Abdoulaye Baro ngir kookee daal di wuutu Pape Madane Ndour. donc kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay tabb Abdoulaye Baro ministre conseiller ministre chef de cabinet mu daal di remplacer Pape Madane Ndour. ginnaaw li ni mel kii di Fatou Diané Gueye di ancien ministre de la femme de la famille du genre et de la protection des enfants ci régime président Macky Sall kookee tamit ginnaaw ba régime président Macky Sall nërmeeloo daal dinañ koy tabaat agent ci agence nationale de la statistique et de la démographie bi nga xam ne foofee la doon liggéeyee avant mu daal di intégrer régime président Macky Sall. donc régime bu bees bi ginnaaw ba mu njëkkee jël Pape Malick Ndour mi nga xam ne moom moo nekkoon ancien ministre de la jeunesse daal di koy defaat agent ci biir agence nationale de la statistique et de la démographie bi mu daan liggéeyee jëlaat na Fatou Diané Gueye daal di koy yóbbuwaat tamit ci biir agence nationale de la statistique et de la démographie bi nga xam ne foofee la doon njëkk a liggéey avant président Macky Sall di ko doon tabb ci biir gouvernement am defoon ko fa ministre de la femme de la famille du genre et de la protection des enfants. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.